الذكرى TV. الذكرى تنفع المؤمنين. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf mbokk mu baax moom di Keba Mbaye ca Gambia ci question bu am solo boobu mu fi yónnee aju ci julli. mbokk mi dafa retard dafa tardé ci jullik timis fekk benn rakka la am ci mbooloo mi ñu sëlmal war a fayar ñaari rakka muy laajte ñaari rakka yooyu ana nes koy faye. la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. mbokk mi bu ilimaan ji sëlmalee te fekk yow am nga benn rakka ci jullik timis ga, jugal taxaw rek commencé jàng, jarul ngay jugaale ak allahu akbar, ndax allahu akbar boobee waxoon nga ko ba nga yëkkatikoo ca sujjóot ba. imaam moo la tënk foofu, bu loolu imaam bi nga yëkkatikoo ci sujjóot yow da ngay def direct taxaw, ndax loolu mooy sa premier raka yow, waaye imaam moo la fa tënkoon, moo la taxoon a toog. saa yu imaam tinkee la nag nga war a jug mottali, kon la nga defoon bu ko baamuwaat. moo tax foofu booy jug doo wax allahu akbar, da ngay jug rek commencé jàng. li ngay jàng yi danga koy jàng ca kaw fatiha ak saar, puisque boobu mooy sa deuxième raka. bu ko defee nag comme mooy sa deuxième raka dafay am fatiha waaye dafay am saar. nga jàng ci fatiha ak saar, soo sujjootee ba noppi taaya, waaw da ngay toog taaya, puisque boobu mooy sa deuxième raka. te deuxième raka dafa war a am taaya. bul xool rek ne sànq taaya woon naa maag imaam, déedéet, yow foofu imaam moo la fa tegoon rek. kon nga taaya ci deuxième raka bi. boo taaya ba jug taxaw, tabarakallahu, indiwaat benn raka bi des. benn raka boobee nag danga cay jàng fatiha ak saar, te danga koy biral timit donte mooy troisième raka, waaye li tax ngay biral ak di ca jàng saar, yaa ngay fay saar bala rawoon ci sa premier raka ak jàng biral ya. boo ko xoolee kon jàng yi ngay jàng ci dernier raka bi moo lay fayal jàng ya nga waroon a jàng ci premier raka bi. moo tax foofu danga fay jàng fatiha ak saar, jàng ko ci biral, rukuu, sujjóot, taaya, julli gi mat na nga sëlmal. julli timis buñ la ci rawee ñaari raka, yow nga am benn raka, nii nga koy faye. su doon ne dañ la cee rawee ñaari raka, bu doon ne dañ la cee rawee kon benn raka, nga xam ne yow fekkee nga ñaareel ba ak ñetteel ba, kon benn moo la dese. boobaa it noonu lay demee rek, bu imaam ba sëlmalee da ngay jug ba taxaw tem ne allahu akbar. bu ko defee nag jàng fatiha ak saar te biral ko, ndax yaa ngay fay biral ga ak saar ga woon ca premier rakan bi. moo tax kon foofu benn rakan boobu ngay fay noonu danga cay jàng fatiha ak saar te danga koy biral. julli gi matee nga taaya sëlmal. nii lañuy dabee ci ku ñu raw ci julli timis. soo takkee li ma wax da nga gis ne daal ci tënk julli timis saa yuñ la ci rawee da nga gis ne sa mbooleem rakaat yi rakan bu ci nekk dana am jotaayu taaya. shukran.